amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Faramaren qui est là parmi nous tey nag nee naa leen damay wax ci ñi nga xamante ne dañu nekk di diingat diinewu jàmbur ku nekk ak gëmal li nga gëm ku nekk bu fekkee yow tijaan nga wala murit nga wala lii nga nekkal ca la nga nekk ndax nee naa la nga nekk boo ko gëmee am na ku nekk ca leneen daa di koy gëm kon nag gëmal li nga gëm rek problème bañ a am bul diingat bul wax bul def bul kii gëmal li nga gëm mi ngi mel ni nga ne sama yaay a gën a baax sa yaay ku ci nekk fala sa yaay féete xam nga ko waaye ku ci nekk fala sa diine féete xam nga ko man Rita Paradis Massay Balago de man diine yépp laa respecté ndax su ma namee yor kurus damay yor sama kurus su ma namee tamit takk sama palin dama koy takk parce que man la concerné maa xam lu tax ma koy def kon dama ne la diine ja nga gëm ko rek te nga nekk ca te bul diingat kenn kon sama gaay tey nag ci loolu laa leen doon wax I love you so much thank you. Hello mes amis tey nag su ma defee nii ci robe daal di koy fant rek kenn rek nag moo ma tax a jug tey ama di ko dédicacé muy Ndey Awa doomu ndeyu Zézé nekk fale ca Paris yow nekkoo Paris rek di compter potolampa ya ak kër yu rafet ya nee naa la da nga dem Paris am jom fula fit ak fayda sa liggéey rek moo la ñor da ngay teel a xëy di guddee waaj takk sa sër ba mel ni Baay Faal di dóor sa waar yor sa njaboot ba yoraale ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ci xej Ndey Awa doomu ndeyu Zézé nee naa la yow jàpp naa la te dara du tax ma bàyyi la ndax yow danga maa bëgg waaye man maa la raw kon Ndey Awa doomu ndeyu Zézé I love you so much.